tazkiya mooy sellal xol ak raxas xol ak laabal xol ci mboolem jikko yi ñuy wax ni jàngoro yi nga xam dinaa ko tudd dinaa ci wax léegi yenn bu soobee yàlla li lay xamal ne tazkiya mënta ñàkk mooy sunu maam Ibrahima alayhi salaam keroog ba mu njëkkee ñëw Makkal Mukarrama xam nga dafa ñaan suñu borom ne ko rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wa yuzakkihim dafa ñaan suñu borom ne sama njaboot gii ma fi bàyyi na nga leen di yabalal ab yonant boo xam ni da leen di jàngal yatlu alayhim ayatika da leen di jàngal dégg nga sa aaya yi ak sa téere bi wa yuallimuhumul kitaaba mooy da leen di jàngal téere bi doog caa teg wa yuzakkihim la mujje mu leen tazkiya mooy di raxas seen xol